man mom suma waxé sama deug deug rek ñeppay tiit instant bi ni ndax ñun ñi nga xamantene dañuy yëngatu ci walum dox ci mbéd mi nekku ñu ci sécurité donc bo gisé togaay bi tay liko waral moy ñaak wolu sa bop tay di fuma nek ni ñemetuma liggéey tank anduma ak goor muy lo xamné donc insécurité la ko insécurité la donc ñu doon ñaan état bi donc mu taxawu ci insécurité bi bu baakha baax vraiment parce que donc ñun ñep ay jigen lañ té réwmi dal essay dal lepp lendeum dal waaw wa bent mort bi mom ça dépend rek parce que xam nga rek moy lool mais aussi lu wara am la parce que ray bari nañ donc lu wara am la donc nañu état bi jappalé ci lool parce que dama japp né bu loolu amé amana aussi li ni yépp dina wañé ko wa tok muy dox mom jeexna comme niñ ko waxé ci nguuru jomaay gi tok muy dox jeexna donc yeneen jigéen ma ngi leen di ñaan yeen ñepp comme gis ngeen dekk bi lu mu démé ni presque lepp xaaliss moko waral nga bëgg xaaliss ba paré bëgg tok fi nga tok muy dox donc bo gisé keneen ko xamné mu ngi daan doolem donc dañ koy tek bëtt donc yeneen jigéen yi ma ngi leen di ñaan yeen ñepp ngeen jog tak seen fit yi nga xamné fi ni dara djéku sorti donc képp ko am alal tay amna fo xamné fofu feneen la jaar pour mëna am lu mu am donc ma ngi leen di ñaan yeen ñepp ngeen jog xam nga mëna défar réew mi daal parce que tay dama japp né lepp lu goor man jigéen mën na koo def man loolu mooy sama kii moo tax su ma xëyee damay wër waaw.